ci mawlid mooy gàmm li ñu tuddee gàmm gàmm nag mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nga xam ne lépp lu am yàlla mu ngi ko amalee ngir moom lépp lu feeñ yàlla mu ngi ko feeñalee ngir moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg bisam su ñëwee lu nit ñi war a màggal la lu tax ñu war koo màggal donte am na ñoo xam ne ci jullit ñi am nañ ci wuute am na ñoo xam ne wax nañ ne màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bidaa la te ñenn ci ñoom dañuy wax ne kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar dañuy wax ne bidaa boo gis rek réer la te réer boo gis rek safar la jëme boromam léegi moo tax ñu jàpp ne màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bidaa la te bidaa boobu noonu safar la jëme ñi koy def lu tax parce que jàpp nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta màggal juddoom fekk déedéet yonent bi wax nañ ne rot na ci xadis ne altine jot na mu woor moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi lu yonentu mës a def rek dañ ko koy laaj ñu ne ko lan moo tax nga woor mu ne daaka yawmul ladhi wulidtu fii maanaam mooy bis bi nga xamante ne ci laa juddoo kon yonent bi màggal na juddoom màggal na juddoom mooy màggal na keroog bi nga xamante ne juddu na mooy bisu altine bis bi delsi wala bis bi ñëw altine bi ñëw mu woor ko ngir sante ci boromam subhanahu wa taala par rapport ak ñun ni ñuy defee fii nii màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ci jamono yonent bi loolu ñu bëri war nañ ci bàyyi xel yonentu keroog ba mu juddoo dañ ko wax Abu Lahab alxuraan moo ko tuddee Abu Lahab waaye bàyyi yonent bi la parce que rakku bàyyi yonent bi la keroog bi ñëwee na ko Aminatu mucc na am na doom bu góor kan moo ko wax Suwaybatu jaamam boo xam ne moo ko moomoon Suwayba bi mu ñëwee jànqal ñëw wax Abu Lahab ne ko Aminatu am na doom man nampal naa ko sax ci sama ween bi Abu Lahab ne ko bis ni ki tey goreel naa la loolu koy màggal yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam donte nag xamuloon ki muy màggal parce que ëlbatiku waat na mu weddi waat ko waaye keroog ba muy goreel jaamam ngir Aminatu am na doom dégg nga dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo juddu woon wax nañ ci ne am na ñoo xam ne gis nañ Abu Lahab ñoo xam ne ay wali yu maksuuf lañ wala ñoo xam ne yàlla won na leen ci gént ne Abu Lahabin altine bu jot am na ñu ko gis mu ne leen altine bu jot dinañ ma génnee safara yaa ngi dégg ñu féexalal ma ngir màggal gi ma màggaloon dégg nga juddug Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga altine bu jot dinañ gis muy màcc ñaari baaraamam yi meew di ci génn moom Abu Lahabin lu tax muy màcc ñaari baaraam yi meew di ci génn parce que Suwayba jaamam bi nga xam ne nampaloon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi mu ëlbatiku bàyyi ko mu goreel ko ngir nampal gi nampal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax yàlla fayee ko loolu moom itam kon dëgg-dëgg ñooñu bu fekkee ne ñoom ñoo mën a def loolu te kooku xéeféer la dëgg-dëgg nit ñi war nañ bàyyi xel ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni màggal beneen bi yàlla dafa am ci lu wax ci alquran laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana yàlla dafa wax ne ñeel na leen nekkal na leen yéen nit ñi yéen ñi gëm yàlla royukaay te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu ndax mën nga koo roy jàngaluñ la ko déedéet il faut ñu jàngal la ko jàngal la jikkoom jàngal la meloom jàngal la dundam mel na mu yonentu la ñuy jàngale ba jàngale ni mu daan àndee ak soxnaam yi loolu amul kenn ku ko nangu kenn nanguwul itam ñuy jàngale noonu sa waajur mel na mu yonentu la ñuy jàngale ba jàngale ni mu daan demee ci biir wanag loolu amul kenn ku nangu ñu jàngale noonu lu tax parce que laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana
am ngeen royukaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xataa ni mu doon duggee ci wanag xataa ni mu daan ànd ak soxnaam xataa yooyu yëpp mu doon jëf dañ ko ci doon jàngale lu tax parce que waxoon nañu ne innani ana rahmatul muhda man maa yërmande yàlla gi kon képp ku ko roy yonent boobu di nga am yërmande tukkee ci yàlla subhanahu wa taala te yàlla moo wax loolu wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin dañ laa yónni nga nekk yërmande ñeel doomu aadama yi wala ñeel mboolem mbindee fi kon loolu itam nañ ci bàyyi xel kon yërmande yàlla boobu noonu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk pour nga man koo am wala nga man ciy jot faw ñu jàngal la yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy indi gàmm mooy lan gàmm mooy daje ñuy waxtaane yonent bi avant mu juddu yonent bi ci leeram te loolu saxaaba yi def nañ ko Abbas bàyyi yonent bi la woon waaye ci saxaaba yonent bi ci lañ bokkoon yonentu dem na xare ba ñu bisi mu tagg yonentu loolu mooy tagg yi ngay gis nit ñi di ko tagg ci gàmmu gi dégg nga li ñuy jàng ci gàmmu gi yépp tagg yonent bi la benn bi burda la Seydi Mouhamad Bousayri moo ko def beneen burda bi nga xam ne moom la waa Medina di def kooku ba diglu Seydi moom moo ko def loolu yëpp tagg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam kii ko njëkk a tagg mu ngi dund Kaab bokk na ci tagg na ko Abbas baayam li ma lay wax léegi tagg na ko moom moo njëkk doon wax ne min qabliha tubta fi zilalin wa fi mustawdain haysu yuqsafu lwaraqu summa habatta bilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu mutahharun tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu kara warata naara alxalili muktataman tajulu fiha wala sa taxtariqu loolu yëpp ay taggaat la te bàyyi moo ko tagg loolu itam mooy gàmmu soo waxee ne kon loolu bidaa la te yonentu toog na Abbas di ko tagg nit ñi toog bis yonentu boobu delsi ñu koy tagg dégg nga di jàng ay xasida yi ñu koy taggee nga ne loolu bidaa la kon dëgg-dëgg Abbas li mu doon def bidaa la kon dëgg-dëgg Kaab li mu doon def bidaa la te Kaab bu bi mu taggee yonentu mantoom bi mu sol la summi wekkal ko Kaab te booba xiifar yi ñu ngi koy wër wala jullit yi ñu ngi koy wër pour rey ko ndax dafa xasoon yonentu bokk na ci li ko muccal mooy yonentu daf koo tatafu summi xaykaam mantoom bi mu soloon rangal ko yaa ngi dégg sallallahu alayhi wa sallam kon gàmmu du dara lu dul waxtaan ci diine mooy waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye taggaati topp la ci loolu la bàyyi firi woon umal mawludu ila tahabbusu fi diine wa tuxalliluhu am daax loolu la bàyyi waxoon alaaji Abdoulaye doomam mu ne ko yow alaaji Abdoulaye gàmmu du dara lu dul waxtaan ci diine waaye léegi waxtaan ci diine yow boo ne warul nekk bidaa la léegi kon lan moo li war a nekk te waxtaan ci diine dëgg-dëgg saxaabi yi yàgg nañ ko def ci kanam yonent sallallahu alayhi wa sallam yonentu moo ko njëkkee def ko sallallahu alayhi wa sallam beneen bi mooy judd bi su fekkee judd bi moom moo la jaaxal yonentu woor na ci bisu juddoom dégg nga Baay radiyallahu anhu mu ne du yell nag ci góor muy màggal boppam dégg nga góor du màggal boppam waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggal na boppam ci woor est-ce que li nga bëggoon yow mooy mu rey ay xar wala rey ay nag yaa ngi dégg pour màggal ci boppam peut-être moom dafay gis ne su boobaa boppam lay màggal te loolu du yell mu defal ko boppam waaye saxaaba yi tagg nañ ko sallallahu alayhi wa sallam dégg beneen bi itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee ne mooy royukaay bi am ngeen royukaay bu wër ci lan lañ koy roy ci jikko lañ koy roy te jikko boobu noonu dafa ñëw ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq man dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu tedd yi waaye jikko yooyu ci la yàlla di yëkkatee nit jikko yooyu ci la yàlla di suufalee nit jikko yooyu ci la yàlla di màggalee nit soo ñàkkee jikko yu kawe yi jikko yu tedd yi da ngay bokk ci ñi gën a suufee loolu moo tax jikko ci leen yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko ci leen tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla moo ko tagg wa innaka la ala xuluqin azim kon taggaate bi boo xool ci yàlla la njëkkee te loolu mooy gàmm mooy tagg yonent bi rek te yàlla moo njëkk wax yonent bi wa innaka la ala xuluqin azim yow Muhammad yaa ngi ci kaw jikko yu rafet yi yaa ngi ci kaw jikko yu mag yi waxul ko sax ne yow borom jikko yu rafet nga de déedéet yow yaa ngi féete kaw jikko yu rafet yi fi jikko yu rafet yi yem yonent bi foofu la commencé jëm ko lu jar a bàyyi xel la
kon kooku noonu gisuma luñ ko mën a defal lu dul màggal ko koo xamante ne moom moo tax ñu bind ma moo tax ñu bind la moo tax ñu amal asamaan moo tax ñu amal suuf moo tax ñu amal mboolem bindee fii fi nekk kooku bis bi feeñoo dëgg-dëgg jar na nga jël joxe sa dund bi yëpp nga jox ko yaa ngi dégg koo xam ne fekkoon na nit mel ni rab yonent avant mu ñëw fan la nit ñi tolloon ñu ngi tolloon ci ku ñëw ëpp doole sa morom nga rey ko nangu alal ñu ngi tolloon ci da ngay gis góor bu takk jigéen ñëw ne ko dem wuti beneen góor ne ko kaa nga sëy ak sama soxna su ngeen amee doom ji maa ko moom ñu ngi tolloon ci nga gis ko am doom bu jigéen gas pax ba mu xuut nga suul ko wa idal maw'udatu su'ilat loolu yëpp yonent bi jëlee ko fii yow nga ne kooku jarul màggal yow xamu kooku fu mu yóbbu humanité yonent bi dafa ñëw am ci étape bu sori fu mu yóbbu doomu aadama moo tax ba di ba muy woy dafa ne ahlan bi shahril fatihi iglaaqi kawnil fatihi man xussa bil fawaatihi wa haza xatma milali ñu ngi ndokkeel ci weer bi nga xam ne moom moo ubbi lan la ubbi àddina biñ tëjoon iglaaqi kawnu gi dañ koo tëjoon benn jikko bu baax amu fi woon lenn lu rafet amu fi woon lépp ñu tëj ko nit nekk comme rab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw indi diine islam ngir génne doomu aadama ci cadre boobu noonu mu nekk dégg nga moom mi nga xam ne moom lañ jagleel caabi ci man xos sa bil fawaat yi moom lañ jagleel mboolam ubbi dégg nga ubbee fii mboolam luñ fi ubbi rek yaa ngi ñu ngi la ubbee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu ngi la ubbee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonentu boobu noonu dara warut ci ñun lu dul màggal ko màggal gi nag solo niñ koy defee la ñenn ñi comprendre pour ñoom dañuy dajee rek caaxaan lekk suñuy lekk dem tasaaroo fekk déedéet yonent bi màggal ko mooy juddoom bi gàmmu mooy dajee jàngal Quraan xanaa loolu doo wax ne mooy lu xaraam le dajee tudd yàlla xanaa doo wax ne loolu mooy lu xaraam le dajee waxtaane yonent bi dundam siiraam jaar-jaaram ni mu def ba samp islam ni mu nekkee woon Màkka ni koy firi génne Màkka ni mu demee ba Madinatu Munawwara ni mu fa doon dundee xare yi nga xamante ne def na ko dégg nga ni mu ubbee Xaybar ak feneen xare Tabuk ak feneen ni mu yaree saaba yi ni ñu nekkee woon benn ni ñu bëggantee woon yaa ngi dégg ñu soxoroon ci xéefar yi alquran jàngal leen loolu Muhammad rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkufaari ruhamaau baynahum loolu ñuy waxtaanee dund bu riche boobu nga ne loolu warut nekk loolu bidaa la dëgg-dëgg yow yaa nekk ci dara te kulliyatu boobu bidaa boobu nga xam ne bidaa xasana la waroo ko bokk ci ligne généralisée ci bidaa déedéet parce que bëri na loo xam ne ñëw na ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu bidaa la te ñi wax ne kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar ñoom ñu ngi koy def jamono yonentu amuloon naafile ci mbooloo déedéet jullit ñi daawuñ naafile ci mbooloo amuloon ci jamono yonentu te ñoom ñu ngi koy def te loolu bidaa la jamono yonentu alxuraan maasuñ ko woon alxuraan nekkuloon ci kayit yi amul woon ki njëkk a maas alxuraan mooy abul aswad ad-duwali nu mu commencé woon ci ay tomb la ko defoon alxuraan tombuñ ko woon téere bi njëkk a tomb bi njëkk a bind ci kaamil bi njëkk a bind ci islam ñu ngi ko tuddee suhufi bikri yi amul tomb amul masque amul dara même basmala bi amul tomb ba nekkul fa te tey yow yaa ngi jàng alxuraan te yaa ngi koy fekk ay tomb ak ay masque te masque yooyu tomb yooyu noonu bidaa la lan moo tax boo dee ko ci finnaar ci safara la jëm booru pourtant yi accepté nga ko kon bàyyi xel liñ tuddee bidaa xasana kulliyatu boobu duut kulliya boo xam ne dafay généraliser lépp waaye bidaa boo xam ne xayru xasana la bidaa bu bon la moom la ñuy wax ne safara la jëmee boromam waaye bidaa bu baax bu lay jëmee ci bëgg yàlla bu lay bëggee jëmee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonentu wax na ne képp ku ma bëgg aljana nga jëm man ak yow ñooy bokk dëkk almaru maa man ahabba nit ki yow ak ki nga bëgg ba fi ngeen jëm kan nga bëgg yonent bi laa bëgg moo tax ma koy màggal te yonentu wax na ne man képp ku ma bëgg man ak yow ñooy bokk fi ñu ne nga ne loolu bidaa la dëgg-dëgg loolu dëgg-dëgg nit ñi jar na bàyyi xel pour jullit ñi nañ dellu seen xel màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna la
yonentu màggal nañ ko ci tagg ko yonentu màggal na boppam ci woor bisam yonentu bi màggal nañ ko ci goreel jaam kon loolu na ci nit ñi bàyyi xel ci ki ko defoon kooku nekk doon julli bàyyi nag loolu la wax wa kullu man jaada bi shay lil mawlidil muxtaari ay karamatan lil xayri xëy fa innahu kaman wali képp koo xam ne yàlla dénk na la dara nga am ko nga def ko ci juddub yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom lañ tànn ci mboolem bindéef yi yow dégg nga yàlla baaxee na la ay kéemtaan yàlla baaxee na la ay xéewal waaye méngoo nga ak ñi nga xamante ne bëgg nañ yonent bi te màggal nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ba mu tuddee yaa ngi dégg wax te loolu yëpp saxaaba yi def nañ ko ridwanullahi alayhim yonentu màggal nañ ko ci benn saxaaba Jaabir te foofu dañuy tëjee yonentu dafa dem xare ba ñu bisi Jaabir mu ngi yoroon as mbay bu ndaw mu mébétoon ne yonent bi su ñu bisee ci xare bi dina ko rey maanaam tatagalee ko yonent bi bu yonent bi amee victoire yonent bi dem xare am victoire ñu bisi Jaabir ñëw na ko man de am naa bëy bu ndaw te dama mébétoon soo ñëwee yow ak sa ñeenti saxaaba yu mag yi ngeen ñëw ma reyal leen bëy bii nii yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko xare yàlla bi yëpp laay woo Jaabir ne mbir am na man bëy bi bëy mu ndaw la yonent bi woo xare yàlla nga xam ne ay junni doomu aadama lañ loolu nu mën a nekkee ñoom ñëpp ni ñu mën a lekkee ci benn bëy yonent bi woo mboolem ñi demoon ci xare bi dinañ dem kër Jaabir moo ñuy defal teraanga mu ne ko bul rey gàtt gi ba ma ñëw yonent bi ñëw ñu rey gàtt gi mu jël loxoom teg ko ci kaw gàtt gi avant ñu ko rey ñu rey ko biñ ko reyee fees ko mu jël loxoom bu tedd bi teg ci yàpp bi ñuy dagg yàpp bi di def ci cin yi di dagg yàpp bi di def ci cin yi ba cin yëpp fees yàpp bi des mboolem xare yàlla bi lekk nañ ci yàpp boobu noonu yàpp bi des te Jaabir toogaan na ay at di dundaat ci yàpp boobu noonu te yàpp bi jeexul waaw loolu jarul doon màggal yonent sallallahu alayhi wasallam loolu moo tax nag ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon na àdduna bi nekk ci réer mu génne ñu ci réer boobu noonu indi ñu ci dëgg-dëgg leer sallallahu alayhi wasallam moo tax kooku noonu dëgg-dëgg bisam boobu loolu rek la mooy màggal ko fàttaliku ko ci jikkoom yu rafet yi ci njàngaleem yu kawe yi waaye fi mu jëlee humanité ak fi mu yóbbu tey humanité mooy nit en tant que nit te yàlla dafa bind nit ci meloom bi gën a rafet ci meloom bi laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim ahsan nag aarifuna billahi xam na luy ihsaan maqaama ihsaan maqaamaatu diin dafa am bi mujj bi mooy ihsaan an ta'budallaha ka'annaka taraahu wa in lam takun taraahu fa innahu yaraak na nga jàmm yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis soo ko gisut xamal ne mu ngi lay gis maqaam boobu noonu ñett ñoo ci nekk mooy manazila mushahada muraqaba maarifa yooyu buñ ci naree dugg beneen étape la ñuy jëlaat encore ci kii bi waaye lu mën a xew rek da nga gis ne màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga lu jar la lu war la parce que melo bi nit bi yàlla bindee nit kooku nag su demee bay ahsan boobu noonu denc ci moom mooy ihsan boobu noonu denc ci moom gis nga li topp ci aaya bi summa radadnaahu asfala saafiliin dañ ko gën a rétrogradé di ko suufee di ko rétrogradé di ko wàccee ba mu gën a suufe ñu suufe ñi te doo fekk mukk kuy màggal yonent bi ñu ne di nga suufe abadan képp kuy màggal yonent bi da nga ciy màggee parce que màggal ku màgg yow yaa ci màggee te yonent bi kenn werantul na ko màgg la loolu nañ ci bàyyi xel moo tax ñépp nañ waaj màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi de loolu la ñu jàngal fa waqti wa saati sarraftu li dhikrihi salaatan wa madhan minhu qad sirtu jaynama sama waxtu yi sama heure yi yépp tas naa ko ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom itam mu ne loolu moom moo yóbbee ba ma bokk ci ponkal yi kon màggal yonent bi di julli ci moom moo yóbbee Baye Niass mu nekk ponkal ñëpp xam nañ ne Baye ponkal la de amul fooy tudd ci kaw suuf xamul Baye Niass te lu ko may mooy bëgg yonent bi màggal yonent bi tagg yonent bi julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg loolu jar na bàyyi xel te dëgg-dëgg màggal yonent bi dafa bokk ci salaatu ala nabi julli ci moom inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi
man yàlla ak samay malaaka ñu ngi julli ci yonent bi. lan mooy julli ci yonent bi yaa ayyuhal lazina amanu yàlla teg ci ne yéen ñi ma gëm sallu alayhi julli leen ci moom loolu kay mooy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon na ci ñëpp bàyyi xel su ko defee man loolu laa dégg ci gàmmu dégg nga ñu ngi ñaan yàlla suñu jotaay bi yàlla na nekk jotaay bu yàlla gërëm lépp luñ ci wax itam bu amee njumte ñu ngi koy jégalu bu baax a baax comme ni ma leen waxoon rek du borom xam-xam mooy wax ak yéen koo xam ne dafa am ay xalaatam rek ak loo xam ne jàpp na ne méngoo na ci ay alquran wala benn hadis ñu indi ko waaye du xam-xam bi moom moo ni toll ñu ngi jégalu ñëpp ñu ngi ñaanal yàlla ñëpp yal na yàlla defal ñu njub ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla buñu yàqu yàlla buñu yàqule yal na yàlla feesal suñu xoli ci yàlla feesal suñu loxo yi ci àddina barkent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika ala llahi bi aziz asalaamaaleykum wa rahmatullah allahumma salli ala sayyidina muhammadin bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah maa ngi lay nuyu di la ndokkeel Fall sa laaj bi yaa ngi ko aj ci gàmmu nag dafa am uute yu bari yu ci borom xam-xam yi def boo seetee ñu bari dañ naan yonent bi defu ko saxaaba yi defuñ ko mën naa am quroonul mufaddala muy ñetti seek yi di njëkk ci lislaam mën naa am defuñ ko malikul muzaffar dañuy wax ne moo ko njëkk a def tey nag suñ jotaay mën na bañ a yaatu parce que premier jotaay la rek ci gàmmu yonent bi alayhi salaatu wasalaam or na altina daan na or altina ñu laaj ko pourquoi mu ne ci laa judd sahaaba yi déggee ci ne kon or altina baax na am na yeneen jour it yeneen tu digle ñu or ci wala ku laalin altina moom daf ne ci la judd donte nag bés bu nekk mën nañ koo or ngir oral naafila léegi nag am na ay borom xam-xam yoo xam dañ ne mën nañuy def gàmmu waaye ci buntab or ndax yonent bi or la defoon am na ñoo xam ne noonu lañ ko déggee waaye am na ñoo xam dañ jàpp ne gàmmu bidaa la am na ñu ko jàppee ñu am na ñoo xam ne dañ jàpp ne bidaa la te bidaa bu rafet amul kullu bidaatin dalaala lépp lu ñu sos rek dégg nga ci diine ji te yonent bi defu ko dégg nga xulafaawu rasidin defuñ ko dégg nga loolu bidaa la ñaari mbir nag day taxaw foofu wuutee bu am ci biir borom xam-xam yi bidaa bu rafet am na ñii ne am na ñii ne amut léegi nag Omar ibnu Xataab ba mu diglee kenn ci saaba yi mu jiite gaa yi naafila bañ pare daf ne ni'ma haazil bidaa dégg bidaa bii de rafet na don borom xam-xam yi wax bidaa bu rafet am na foofu lañ sukkandiku ñiy weddi tamit dañ ne waaw lii de Omar wax na ko waaye bidaa ci luxa la du bidaa ci diina ndax li yonent bi defoon na ko aaye ko kon bu ko defaatee sosu ko dégg nga waaye nag ñii ne déedéet comme yonent bi moo ko def ba pare aaye ko Omar defaat ko te yonent waxoon na aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa'i raasidiin sama sunna jàpp leen ko jàpp sunnaay xulafaa'i raasidiin yi te Omar ci la bokk kon moom ko defee tuddee ko sunna mu tuddee ko bidaa kon bidaa bu rafet saaba yi dañoo gëmoon ne bidaa bu rafet am na parce que question dafay taxaw seen kanam ñu ne bidaa bu rafet amutu question bii taxaw seen kanam mooy maanaam kan ci saaba yi moo weddi woon Omar ne bidaa bu rafet amut su fekkee ne borom xam-xam yi mujjee ñëw ñoo ne bidaa bu rafet amut ñooñu moom dégluwuñu leen ci diine ji gannaaw bu Omar waxee bidaa bu rafet am na kon su boobaa gàmmu ñoom duñ ciy werante ak ñoom am ñu ne gàmmu sunna la sunna xasana yonent wax na ci hadiis ne man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyaama ku sunnaal sunna bu rafet dégg nga am nga yool ba am yooli képp ku koy def ba bés pénc léegi nag sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tax hadiis bi wàcc dafa doon laaj ci benn bés ndimbal bu ñu war a dimbale ay mbokk yu jugee ca àll ba sonn lool ci seen i yére ci seenu xiif ci seenu ñàkk yonent bi laajte ne nañ leen dimbale si wàllu alal ñii di ndànk-ndànk am benn saa bu dem jóor lu bëree bëri ci alal indi ko gaa yi na commencé di ko topp ndoor mu mel ni ñu laajte woon addiya rek gaa yi di joxe 1000 am ku ñëw joxe 1 million gaa yi daw di commencé di ko topp ndoor léegi nag yonent bi nekk ca la wàcce addis ne ku sunnaal sunna bu rafet maanaam joxe gi mu joxe lu bëri ñi ñuy topp ndoor ko ca la wax ne kon joxe moom sunna la waaye nag lam ca yokk moom
la wala lam xëcc nag tibb xaal tibb lu bëri gaa yi tamit topp ndoor ko ci kon loolu kooku moo sunnaal loolu ca joxe ba kon su ko defee nag joxe moom sunna la waaye nag lam ca def ba nit ñi roy ko ci dégg nga yokku na wala def na lu bëri ci li nga xamee dafa dagan kon su boobaa malikul muzaffar moom it gàmmu mooy lan d'abord mooy jàngale fàttaliku juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg nga waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxtaane siiraam min ci bidaaya ak ci nihaaya tàmbali maam ba jeex waxtaane siira yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax seen siira ak seen yëpp alquran jàngal na ko kon waxtaanee ko moom amul benn xam-xam borom xam-xam bu wax ne daganut léegi nag mu des kañ nga am jot pour waxtaanee ko bu la neexee heure bu la ne nga tànn oote ne ñëw leen ñu waxtaan ci yonent bi kooku nag su boobaa nag dañuy seet nag barab ba mu jàppandi ba ñuy seet barab ba mu jàppande borom xam-xam bi bu amee barab mu jàppandi ci moom subaa nit ñi mën nañ jógee dëkk ak dëkk dem ci borom xam-xam bi mu waxtaan leen ci yonent bi léegi su boobaa bu ñu dajee ci barab war a waxtaan ci yonent bi faaw ñu lekk kon faaw ñu rey ay nag faaw ñu naan faaw ñu naan it faaw ñu def leneen ak leneen kon su ko defee nit ñi fu ñu dajee moom loolu yëpp mënul ñàkk kon nag su ko defee bu fekkee ne loolu amutoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy seet jamono yonent bi ndax moment yooyu gàmmu dina jàppandi wala déet ndax ñu ngi tolloon ci moment samp diine ji di xare est-ce que amoon nañ sécurité sax pour oote gàmmu ndax nit sax ci ak kersaam may na ko muy oote ne kaay leen fàttaliku sama juddu ndax yonent bi muy woor juddoom sax waxul ko nit ñi daa toog mu yàgg ñu laaj ko mu soog a wax te waxul woor leen ko sax kon su boobaa borom xam-xam na sañ nañu jéego di dagg ay àll ay manding dem seeti borom xam-xam pour muy waxtaan ñu ci xam-xam te loolu sunna daganal ko yonent bi ne képp koo xam da ngay dagg ay jéego di sàkku ji xam-xam yaa ngi dox ci mbagg malaaka yi kon jugee ay dëkk-dëkk di dem gàmmu ji loolu dagan na léegi nag mu des kon lépp lu ñu def ci gàmmu dagan na lekk geeg naan geeg rey nag yeeg rey gëlëm yi lépp dagan ndax bu nit ñi fu ñu dajee dañ lekk te bu ñuy lekk it lekk lu gën a neex daf ciy baax kon kan mooy aye dégg nga jaam yi lu leen yàlla daganal ñu lekk ko kan mooy aye jaam yi bu ñu dajee waruñoo lekk ndax yonent bi ba yonent bi sahaaba yi duñu daan dajee di rey ñaata nag ñaata gëlëm ñaata nag ñuy laajte ñaata nag lañ rey ñaata gëlëm lañ laajte loolu du affaire bi dégg ku nekk mën ngaa sunnaal ci diina beneen bi it dégg nga xulafa raashidiin yi dafa am ñoo xam ne ñu ngi ko def rek Abubakar Omar Ousmane Aliyu dégg nga te képp ku uti yonent bi alayhi salaatu salaam ci xeet wi rek di jubal rek xulafa raashidiin nga kon bu ko Cheikh l'Islam Baye Niass defee aussi xulafa raashidiin la bokk kon mën nañ ko royee ci moom bu ko njëkkee def bu ko keneen defee it mën nañ ko royee ci moom kon ay jéego rek la ñuy def pour sàkku ji xam-xam mu des bés bi nam nag dañuy wax ne mën nañu oote waxtaan ci diine waaye waruñ ko tànnal dat ne at la ñuy def dégg nga heure dat sàngam ci at mu nekk danañ dajee gàmmu ñooñu tamit loolu seen problème la dat sàngam ci at mu nekk danañ dajee gàmmu waaye loolu tamit ñàkk a dégg diine rek la dégg nga wala nga ne war nañ ko def bés waaye waruñ ko dàkk ci bés juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme bés rek lañ koy def te dàkk ko ci bés dagan na kon dàkk ko ci bés bi nga xamee ne ñun ñëpp dëppoo nañ ci dagan na léegi nag mën nañ ko jàpp bés bu nekk nag waa mën ko jàpp weer wu ne nag waaye boo tànnee weer wi yonent bi juddu yàlla da dafa tànnoon ci weer yi benn weer tànnoon ci semaine yi benn semaine tànnoon ci bés yi benn bés yonent ji feeñ ci date boobu nag heure bu jotee ñu màggal ci yonent bi alayhi salaatu salaam yonent bi altine la juddu bu altine jotee mu woor kon dàkk na benn bés yaa ngi dégg dàkk na benn date ci semaine bi dàkk na heure bu muy jaamu yàlla muy bëccëg kon su ko defee nag la tax gàmmu mën nañ ko jàpp ci date bu ñu ko bëgg a jàpp rek mooy li yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne ahabul amali ilallaahi dana adwamuha wa in qalla maanaam jëf yi li ci yàlla gën a bëgg mooy lu sax donte néew na ñu ne waaw bés bu nekk waroon nañ mën a dajee waxtaanee yonent bi waxtaanee taarix yonent bi waxtaanee juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne waaye dañu war a liggéey dañu war a lekk dañu war a naan dañu war a def nangam ñu ne kon nañ def ata at bi bés bu nekk mën nañ koo tànn ñu ne waaw nag comme bés bu ne am nañ droit tànn ko nañ tànn bés bi yonentu juddu date bi yonentu bi sallallahu alayhi wasallam juddu muy fukki fan ak ñaar ci rabiul awwal ñu def fa gàmmu kon addis bi moo ñu may ñu tànn dégg nga ñu saxal ko ne yàlla nee na loolu la gën a bëgg daa ngi wax de te boo bëggee saxal dara donte néew na il faut nga utal ko heure il faut nga utal ko heure bu fekkoon dañ bëgg a gàmm bés bu nekk du sax wala bés bu nekk kenn ku ne du mën a teew bés bu nekk ñu ne nañ ko def at mu jot pour ku teew mën a teew yàlla nee na bu ñu defee bés bu nekk baax na
waaye buñ ko mën a saxalut am na lu ko gënal moom mooy ñu def loo xam day sax te néew ñu ne kon nañ ko def ataat kon addis bi moo saxal date bi ñu koy def mooy ataat donte néew na ñu def ko ataat gàmmu na buñ dajee yonent bi la ñuy waxtaanee fàttali nit ñi gën la jàngalaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran nee na fa dhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin fàttali day jëriñ ku gëm kon an mu dekk ñu fàttali ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu alquran moo ko digle beneen bi képp koo xam ne daa yi nga maanaam ootekan nga te am nga marketing communication ci l'islam gàmmu doo ko bañ ndax imaginel adduna bi ñu ne datu tey bii ci la yonent bi juddu ci li ñëpp di ko màggal loolu rek communication la ci addina bi kon am na koo xam ne mu ngi juddu dégg nga ba mu juddoo ba léegi nanga fukki siècle la ak ñeent mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki siècle ak ñeent est-ce que am na ci ku ne ci àddina bi ku fooree ni yonent bi ba at mu jot dégg nga lu war a mat dégg nga lu war a mat 600 millions wala 1 milliard yi nit di màggal benn nit boo xam ne du xaalis a tax ñu koy màggal yaa ngi dégg loolu ci communication la bokk yaa ngi dégg moo tax gàmmu ñi di si tuubee dégg nga dana yëngal moo àddina bi ñu xam ne kon tey am na lu xew muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la judd loolu sax ci communication ootekan la bokk kon nag ñoom ñi koy weddi dañoo desee am marketing ci communication Sufyaan ki ëppale leen ko wa man ahsanu qawlan mimman daa ilallaahi wa amila saalihan wa qaala inna minal muslimin ki gën a rafet wax mooy ko oo nit ñi ñu jëm ci yàlla te jëf-jëf ju rafet ba pare ne man ci julli ñi laa bokk kon nga gis ne kon gàmmu bu du dara ci marketing communication la ndax bésu tey bi yonent Yàlla Iisaa ci la judd adduna bi yëpp dañ ko yëg dañ koy préparé ñaata nit ñoo ci xamee Iisaa ñoo xam ne xamuñ ko woon buñ ne tey yonent bi dafa judd tey adduna bi yëpp di ko màggal ñaata nit ñoo ci déggee tur yonent bi ñaata nit ñooy laaj ci yonent boobu moom mooy kan ba adduna bi yëpp di ko màggal kon su ko defee loolu ku xamul marketing communication rek moom mooy weddi gàmmu waaye ku ko xam doo mën a weddi gàmmu léegi nag su ko defee am nañ ci mbokk yoo xam dañuy wax ne gàmmu léegi daanaka des naa am njëriñ ñu ne lu tax des naa am njëriñ mooy dajee lekk dajee naan dajee yu bëree bëri loolu nag du nekk gàmmu day nekk ñañ fekk si ak ña ñëw gàmmu ci waaye léegi boobaa dootu nekk ci gàmmu nit ñi boo leen owee ne ñëw leen ñu jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ñëw jàngale woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam temps bi nga def ko ci yeneen détail su boobaa nag wax dëgg fee la ñi ñëw nañ uy si nañ la waaye est-ce que li nga leen ooyee def nga ko kon su boobaa dafay aju ci ki oote te boobaa ëllëg àllaaxira yàlla mën na koo laaj léegi nag su ko defee ñu indi addis boo xam ne dafay saxal gàmm addis bii nag may wax taalibe Baay bu nekk waroon na ko mokkal addis la boo xam ne ba ma nekkee taalibe Baay ba léegi ba ma nekkee ndaw ba may màgg conférence yi ma déggum ci faydu yëpp mosuma dégg ko tudd addis bi te addis bi li ma jaaxal Baay indi na ko ci kaasif te addis bi daanaka moo jàngale dëgg Cheikh Ibrahim jàngale Medina Baay jàngale dégg nga uy si gi ñu uy si Baay ba nga xam ne nit ki bu gisee addis bi gis li yàlla def dana kon Baay Ñas dafa mel ni mbiram yonentu waxoon na ko de addis bii la te pourtant addis man gisuma benn taalee Baay di ko wax te mu nga ca kaasif te kaasif téere yi Baay njëkk taalif la bokk kon su ko defee maa ngi ñaax nit ñi gannaaw bu ñu ko déggee ci man ñëpp mokkal ko su ko defee boo liiree addis bi nag da nga naan kon ndeke gàmmu yeneen dëkk yi mën nañ ko def majaasan waaye nag gàmmu xaqiqatan Faas ngay gis ñu koy def ak li nga xam ne mooy Medina Baay gannaaw foofu Boubacar rek laa ko gis waaye Boubacar ñoom dañu def gàmmu ci weeru arab ci weeru tubaab bi dañuy def gàmmu kon nga jël Faas ak Medina Baay bu ñu demee Afrique nga jël Boubacar parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon mu ne bu ñu demee àllaaxira yàlla dana dekkil aw nit la yab'asana allahu yawmal qiyaamati yàlla dina dekkil aw nit bés penc ñooñu bu ñu dekkee fii wujuuhim nuuru seen xar-xaram yi day am leer yàlla teg leen ala manaabiri lu'lu'in maanaam ci ay minbar mooy fi imaam bi taxaw buy xutba yàlla teg gaa yooyu ci ay minbari wurus léegi ñooñu yaxbituhumu naasu nit ñëpp a leen di ñeey nit ñooñu ñu ne waaw yonent bi ñooñu de foor nañ ñoo xam ne bu ñu dekkee dañuy toog ci ay minbari wurus ba pare ñin ñëpp leen di ñee xanaa ñooñu ay yonentu lañu war a doon ndax yonentu yi kat ñun ñëpp daa ko ne ñooñu gën ñun ñëpp xanaa ñooñu ay sahaaba yu dee ci xare lañ ndax sahaaba am na shahid am sahaaba bu nekk shahid du bokk sahaaba bu nekkul shahid ci benn côté xanaa ñooñu ñoom nag ay suhaada la ñu war a nekk bu ñu nekkul yonentu
mu mel ni loolu lañ ko laaj yenentu ne laysu bi anbiyaa wala shuhadaa duñ ay yenentu duñ ay shuhadaa. benn arabi yu mooy koo xam ne ca waa àll ba la dëkk jege yenentu ba ci oom yi mu ne fa jasa arabi ala rukbatayhi fa qaala ya rasulallah mu ne yow yenentu bi sallallahu alayhi wasallam sifhum lana naarifhum melal ñu gaay yooyu pour ñu mën leen a xàmmee seen mandarga. loolu la yenentu bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu la waa ji wax yenentu bi qaala humul mutahaabuna fillah ay nit lañ yoo xam ne ñuy bëggante ci yàlla. duñ bëggante ndax mbokk duñ bëggante ndax askan duñ bëggante ndax jege duñ bëggante ndax ñoo bokk ay dëkkandoor lañ waaye dañuy bëggante ci yàlla buñ bëggante ci yàlla d'accord ak lan ay nit ñu bari mën nañu oote ne dañoo bëggante ci yàlla kon nuñ leen a xamee ba tey mu ne min qabaila shatta ay nit la ñoo xam ne dañuy bayee ko ci ay famille yu uute ay xeet yu uute am na ñoo xam ne sa joolaay la ñu jógee am na ñoo xam ne sa mandinke am na ñoo xam ne soosee ñoo xam ne sa awsee ñoo xam ne ci làkk yi bàyyee ko ci nekk ci àddina bi dañuy bàyyee ko xeet wu nekk rek day mel da ñu fay roccee ko ñëw ñoom ñëpp ñu dajee ci benn barab min qabaa'ila shatta waaw qabaa'ila shatta de mooy ay famille yu tàqali ko xanaa kon dëkk sëriñ nangam kon kay ñoom la hadis bi di wax parce que ñooñu joolaay yaa ngi fay dajee ci Sénégal exemple pël yaa ngi fay dajee séeréer yaa ngi fay dajee tukulóor yaa ngi fay dajee mandinka yaa ngi fay dajee soose yaa ngi fay dajee xanaa dëkk sàngam la addis bi di wax mu ne woo bilaadin sata bàyyi ko ci réew yi tàqali ko lii de moom da nga ko gis Medina Baye moom lii de moom da nga ko gis moom Faas kon nga gis ne kon lii bu fekkee Medina Baye nag benn bés rek la ñuy dajee ay xeet dajee fa ak ay réew kon koy addis bi ju ñu ne gàmm voilà kon su ko defee lii nag boo ko seetee amul fenn ci àddina bi lu dul Faas ak Medina Baye ak Boubacar laa ko gis man wa ma shahidna illa bima alimna ay xeet fi ñu dajee nag làkk yi dajeeg soos yi dajee awlum Hawsa wax lu jarma ca Nigéria rek ñaata xeet yu ñëw nga dem Cameroun nga dem Burkina nga dem Ghana nga dem fu ne ci àddina bi tubaab yeeg indo yeeg dégg nga arab yi ñëpp di ñëw lii la yonentu waxoon ci hadiis kon da ngay gis ne kon Faas Medina Baye Boubacar yëpp yonentu ju ñëw na seen taxawaay ci hadiis kon nag su boobaa kuy dem Medina Baye na dem ndax hadiis fi pour ëllëg mu bokk ci ñi nga xamee ne dañuy toog ci minbari leer yenentu yi di leen ñee sahaada yi di leen ñee moo tax damay wax ci benn conférence ma ne ñun lii moo tax ñu nekk taalibe Baay maanaam bëgg a bokk ci ñi nga xam ne yenentu yi dañ leen di ñee ak sahaada yi loolu nag kenn mënu ko am rek lu du koo xam ne da nga nekk taalibe Baay boo nee ci beneen tariq wala nee ci beneen sëriñ boo demee alaaxira da ngay bokk ci ñi ñeete léegi nag ñaar rek moo ne bokkal ci ñi ñeete wala nga bokk ci ñi ñee kon su ko defee ñu ne waaw Baay ñu ne waaw yenentu bi ñooñu nag gannaaw boo xam ne ci famille yu tàqalikoo la ñuy jógee koo bàyyee koo ci ay réew yu tàqalikoo dajee ci benn barab bu ñëwee lu ñuy def mu ne yajtamiuna ala zikrillahi taala yazkurunahu dañuy dajee di fàttaliku yàlla di tudd yàlla di fàttaliku yàlla kon léegi nag bu ñëwee gàmm kon bu ñëwee gàmm dajee bi lu ko sabab lu ñu war a def mooy tudd yàlla ak fàttaliku yàlla yenentu wax na ci hadiis ad-dunya mal'una wa mal'unu ma fiha illa zikrullahi wa ma walaahu waalim wa mutaalim yonent bi ne àdduna yëpp rëbb nañ ko ba rëbb nañ àdduna rëbb lu ci biiram yëpp ba mu des fàttaliku yàlla ak li méngoog fàttaliku yàlla fàttaliku malaaka yi yenentu yi nitu yàlla yi dégg nga wax bi de ak borom xam-xam fàttaliku borom xam-xam ak koo xam ne dafay sàkku xam-xam nee na lii lañ rëbbut ci àddina kon bu waa gàmm kenn du ko rëbb ndax yàlla lañ fay fàttaliku dégg nga ak yenentu yeeg suhaada yeeg gaay yu baax yi dégg nga wax bi de ak li nga xamee ne mooy kuy sàkku xam-xam dégg nga ak koo xam ne borom xam-xam la ci la ñuy waxtaanee gàmm kon dañuy dajee mu indi baatu ala zikrillahi kon zikrillah moo gën a moo gën a moom mooy secret bi dañuy dajee di fàttaliku yàlla kon ku ñëw gàmm war nga mën a yokk ci yàlla war nga mën a fàttaliku yàlla war nga mën a zikar nag am na ay maratib taxuñoo jóg tey waaye dañuy dajee ci fàttaliku yàlla léegi nag kon su ko defee kon bu ñëwee gàmmu bokkal sa ñey fàttaliku yàlla foo mën a jógee bokkal sa ñey fàttaliku yàlla gàmmu soo ca bokkee bokk nga ci hadiis nag soo ci bokkul nag yow xumbaay bi rek moo la tax a jóg misri nag dafa wax benn affaire misri mu ne ku ñëw Medina mu ne ñett ñoo ñëw Medina mu ne am na koo xam ne li ko tax a jóg li ko tax a dem gàmm mooy gis dëkku Medina bi
bu ñëwee ba gis dëkk bi nag mu ne moom aajoom faju na mu ne am na koo xam ne li ko tax a ñëw Medina mooy gis jëmmi sëriñ bi wala njabootu sëriñ bi moom bu leen gisee rek aajoom faju na mu ne waaye am na koo xam ne li ko tax a ñëw Medina mooy fàttali ko yàlla maanaa bi moo ko tax a ñëw Medina mu ne yow mii na nga xam ne maanaa bee la tax a jóg moytul ma ñaar ñee seen aajoom faju ba pare parce que ñoom seen aajo faju na kon bu ñëwee gisee Medina wër lañ fi ne ak taxawaalu yow nag moytu leen léegi nekkatuñ sa àndandoor parce que yow ñoom seen soxla faju na te yow sa soxla fajoogul kon loolu nag su ma ko waxee pour ma bàyyiloo xel képp koo xam da ngay dem Medina ma bàyyiloo la xel dégg nga li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax beneen hadis bi ci tegu moom it bàyyi indi na ko ci kaas bi may ñaan na ko ñëpp mokkal an yamini rahman wakiltaa yaday yamin nee na yàlla ci boppam ci loxo ndeyjooram ba ñu ne ko yàlla dafa am loxo ndeyjoor kon yàlla moom xanaa du nit est-ce que du nit yonent bi ne nag waaye du nit de parce que moom ñaari loxoom yëpp ndeyjoor lañ kon kii waxoon ne yàlla nit la moom ñaari loxo ndeyjoor la am wala bu ndeyjoor ak bu càmmoñ kon yàlla du nit léegi yàlla am na ñaari loxo ndeyjoor benn loxoom ba nag yonent bi nee na lay su an yamin rahman wa kitaayi day yamin benn ci ñaari loxoom yëpp ndeyjoor lañ kon yàlla am na ñaari loxo jàppal léegi nag boo ko bëggee def nit yonent bi ne la déedéet gaaw nga ñaari loxo mi ndeyjoor lañ kon léegi xoolal say ñaari loxo buñ nee ñaari loxo ndeyjoor nga ne kon xanaa kon mën yàlla bu dee nag bi càmmoñ la ak ndeyjoor nga génne sa bopp nag léegi nag kon su ko defee muy beneen bi mu ne loxo ndeyjoor yàlla rijaalun ay góor a nga fa góor ñu ngi ci biir loxo ndeyjoor bi kon kat xanaa kon yàlla du góor xanaa kon yàlla du jigéen parce que rijaal góor ak jigéen yëpp a koy ne maqaama la rijaal hada rajulun unsa aw zakar rijaal képp ku dëggal kóllëre gi nga am ak yàlla rek rijaal rajul nga képp koo dëggal bu dee jigéen rajul nga bu dee góor rajul nga kon rajul dafa am fu ko alxuraan tuddee fekk maqaama la koy tuddee ko yaram am fu ko alxuraan di ko tuddee yaram la koy tuddee comme minal mu'miniina rijaalun sadaqu ma ahadullah kooku maqaama la nit dafay yegg rek boo dëggalee li nga kulante yàlla rek rajul nga waaye am na foo xam ne góor la ciy jublu arijaal qawwaamuuna ala nisaa dégg nga kon rijaal fii maqaama la léegi nag loxo ndeyjoor yàlla bi ay góor a nga fa dégg nga kon su ko defee kon yow sa loxo bi ndax ay góor a nga ci aywa léegi kon su ko defee góor ñooñu nag ne ca laysu bi anbiyaa wala suhadaa du ñu ay yonent du ñu ay suhadaa yaxsha bayaadu wujuuhim nee na buñ àllaaxira mu ne ñooñu seen xar-xaram yi day leer fii nag tudd àllaaxira yaa ngi dégg loolu kon da nga gis taale bàyyi ñooy taale bàyyi dañoo leer te ngeen ne bàyyi xel mbaa du ba ko góorgóorlu doo bokk ca gaa yooyu dégg nga seen xar-xaram yi dana leer dafay leer léegi nag ci àddina la ñuy liggéeyee nag lu ñu amee loolu ëllëg àllaaxira seen xar-xaram yi day leer weex tàll ba leer gi sax boo moytu day mel ne luy muur seen xar-xaram ngi leeraay naññi léegi nag nadara naadiriina maanaam xoolkat yi nit ñi dañ leen di seetaan ëllëg àllaaxira dañ leen di seetaan duñu ay yenentu duñu ay suhada mooy ku dee ci xare nit ñi dañ leen di seetaan beneen hadiis waxoon na ne nit ñi dañ leen di ñee waaye duñu ay yenentu duñu ay suhada bii nag dafa wax ne nit ñi dañ leen di seetaan ñee leen waaye même yenentu yi ak suhada yi dañ leen di ñee ñooñu foor nañ de foor ba yenentu ak suhada di la ñee yaxbituhumu nabiyuuna wa suhadaau ñu ne waaw lu leen yenentu yi war a ñëwee ak suhada yi mu ne bi maqaadim wa qurbi min allah fañ toog ak nañ jegee yàlla loolu la yenentu yi di ñëwee xanaa kon ñooy gën a jege yàlla yenentu yi ak suhada yi qiila ya rasulallah am ñu ne yenentu bi sallallahu alayhi wasallam melal ñu ñooñu nu ñuy mel man hum qaala hum jumaaun min nawazi'il qabaili ñooñu ay mbooloo la ñuy nekk yoo xam ne dégg nga dañ leen di roccee ci famille yi xeet yi ci famille yi lañ leen di roccee waxoon na nag ci hadis be ci ay réew yi tàqale ko ndax boo demee réew yi tàqale ko ay xeet yu bokkam fa min nawazil qabail mooy xabila boo nekk famille boo dem ña ca gën daa niroog li bàyyi ñaan na xirlee sax ban fu dalaa wa xirlee min kulli sayin maanaam famille boo dem rek ña ca gën rek la yàlla di rocc ñu nekk ay tànneef dégg nga min nawazil qabail ñooñu nag buñ ñëwee dañuy rocceekoo ci ay famille
dajee buñ dajee nag lu ñuy def mu ne yajtami'una ala zikrillah dañuy dajee ci di tudd yàlla. léegi nag buñ dajee tudd yàlla nag bëri na ay tur su ko defee ñoom lu ñuy def nag fa yantaquuna ataayibal kalaam dañuy tànn wax yi gën a teey moom la ñuy tànn kama yuntaqaa ataayibu tamri comme ni ñuy tànnee nag kuy lekk tàndarma nu ngay tànnee tàndarma yi gën a baax noonu la ñuy tànnee ci tudd yàlla baat yi gën a teey yi gën a rafet baat yi gën a sell ci yàlla baatu aqiqa yi baat yu gën a wér yooyu la ñuy tànn ñooñu dégg nga buñ dajee loolu la ñuy tànn kon loolu mooy ñaari addis yi kon da ngay gis ne ñaari addis yi ci dogalab yàlla feeñ na Faas feeñ na Medina feeñ na Boubacar ci dogalab yàlla laa wax léegi bu fekkee ne nag ci gàmm ren la ko Medina di am te keneen amu ko ku dul Medina ak Faas ak Boubacar kon war ngaa xam ne waa Medina da ñoom seen daje bi addis wax na ko waa Medina da ñoom seen daje bi ñoom seen gàmm gi moom yaakaar naa duñ ko mën a bidaal su ko defee nag moo tax bàyyi sañ wax ne gàmm maa ko moom xanneen la Ibrahim donte loolu du ma ci xuus tey dégg nga su ko defee nag suñ xuusee dëgg-dëgg da nga xam ne tax bàyyi na xanneen la Ibrahim laa hilaaluhu hilaalun ba daal di naazirina jamaaluhu bàyyi juddu rabbi awal ba pare mu ne moom weeram la waaw loolu moom yéeme na di su ko defee loolu xam-xam moo koy lay du da ngay nekk taalee bàyyi rek wax mu neex nga bég déedéet day des fan la ko bàyyi teg loolu xam-xam moo koy leeral kon ñu ngi sant yàlla di ndokkeel jaamu yàlla yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di du si naj bi xajut ci cin wi